Assurance bu Kër Socé sampu na béjjënam fii si Koutal Seereer waaw waaw jëlal leen ma Assurance bu Kër Socé ndeysaan waa lii la lañu ci ay sengoor yu bees waaw waaw kii moom pare na deuxième partie saison bi de Jata Senghor boce ñemuda sacanama korda ba Assurance bu Kër Socé sampu béjjënam ndeysaan fii si Koutal Seereer ni Senghor boce ñemuda sacanama korda ba waaw waaw fii lay xewee ndeysaan fii si Koutal Seereer ndeysaan ma ne fii nar na toj ndeysaan ni Senghor boce ñemuda sacanama korda ba waaw waaw sampu na ndeysaan fii à domicile waaw waaw nee na borom keewa xam keewam borom keewa xam keewam ndeysaan Général bu Koutal a roka a sipit a bax wasi wowa a juro xa bidongo xa a sika mbaya ka njaayo ndeysaan waaw waaw te fi tig no kooralal ta dene à domicile a ref ndeysaan Général bu Koutal fii nar na fi toj na jëlal ma Général bu Koutal waa lii la ni tamit alias bu naw duudu ngi nii ndeysaan waaw waaw Koutal nag nar na toj ndeysaan lambu bi nar na toj de ndeysaan Général bu Koutal ni sampu béjjënam pare uma loolu alias bu naw duudu sampu béjjënam ndeysaan waaw waaw ndeysaan l'entrée de alias bu naw duudu tout près de Koutal ndeysaan e bore doore sar yakamo noon biir Dakar a tiijatu waaw waaw alias bu naw duudu ngi nii ndeysaan bore doore sar yakamo bore doore sar yakamo noon biir Dakar a tiijatu Ibra Mboudaye Seereer waaw waaw ndeysaan say Ibra Mboudaye Seereer a ngi nii Mburok Ndambe ndeysaan Mburok Ndambe ngi nii waaw waaw Mburok Ndambe sampu na béjjënam ndeysaan sampu na béjjënam ndeysaan Mburok Ndambe ngi nii Mburok Ndambe sampu na béjjënam say Ibra sampu na béjjënam ndeysaan endo jëlal ma Ndambe ndeysaan waaw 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 c'est Ibra ngi nii waaw waaw indoka looge ndorong i njofa Reme Ndiaye artiste refo waaw waaw Reme Ndiaye yana ndorong loog ndeysaan Mburok Ndambe sipo jan Ibra Mboudaye Seereer sipo jan waaw waaw meke na Koutal Seereer waaw waaw indoka looge ndorong i njofa
ale Reme Ndiaye artiste refo wa fan si kolom Lamyn TV lanu ne se Ibrahima Bouday Seereer sipo o jan Mburok Ndambe sipo jan CFA Bopp Bougar Malika sipo jan meke na xewtana Koutal waaw waaw Koutal waaw suusu sampuna bejanam ndeysaan fii si Koutal ndeysaan lii la nani si dugub lan kere do suusu ndeysaan suusu a ngi nii waaw Jammeh Ndak sampuna bejanam ndeysaan waaw Jammeh Ndak waaw Mbengue Ndak oxoy ndeysaan il fait partie des meilleurs de sa génération waaw ndeysaan Jammeh Ndak sampuna bejanam fii si Koutal ndeysaan Koutal lu mu nar a yenu tey mbaa dina ko attan Jammeh Ndak CFA bu Bougar Mburok Ndambe Cheikh Ibrahima Bouday Seereer waaw ak leneen ngay sotteeku butal ya waaw alamba njina sitwa minduko an foxan ka xajaleng jalalen ma Jammeh Ndak ndeysaan waaw ndeysaan Jammeh Ndak a ngi nii Jammeh Ndak a ngi nii ndeysaan General TV, don't give me that, give me